bismillah fini أقال يا الله صلي بقاء بفيك يا الله mbokk yi seetaan Kër Niang TV ñu ngi leen nuyu wax di leen gërëm di leen ziare di leen dalal jàmm ci seen émission bii di entretien ak tey nag ñu am mbégte bu baax dalal ci ki nga xamante ne moo di Pape Niass président conseil communal de la jeunesse bu Touba Pape ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ziar. waaw maa ngi lay fay di nuyu internet yëpp. di nuyu waa Kër Niang. di nuyu waa Touba yëpp. di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi te am ak wér. merci beaucoup alors Pape tey nag ñu am mbégte bu baax recevoir la fii ci Kër Niang TV ñu am point yu bari yoo xam ne bëgg nañ ci waxtaan ak yow lu demee ni conseil communal de la jeunesse bi nga jiite bii ci Touba waaye tamit ak actualité bi nga xamante ni xew na ci réew mu jëm ci wàllum immigration clandestine bi ak marché Ocass bi nga xamante ni lakk na fan yi passé ñu tàmbali ak marché Ocass bi alors en tant que président conseil communal de la jeunesse bu Touba marché bi lakk na am na ay jeunes yu bari yoo xamante ni seen liggéey yàqu na ci seen marchandise ak seen fonds ay yooyu yëpp jaare na fa yàqu alors yéen ñi nga xamante ni yéen taxawu ndaw ñoom fii ci Touba marché bi mu lakkee lan moo nekk seen taxawaay dans ce premier temps. waaw xanaa ñu masawu rek képp koo xam ne yàqule nga ci lakk googu. ndax kenn ku nekk xam ne lu metti la. muy nga yaakaar benn mbir. ci yaxantu bi dajale say déem ak say daqaar. ba am ci yaakaar. mu xëy rek tàkk loolu metti na. dëgg la ñu ngi masawu képp koo xam ne yàqule na ci marché bi. marché bi nag ñun am nañ ci ay xalaat ndax xalaat yi ci am mooy. kenn ku nekk xam ne Touba. léegi nekkatul ab dëkk am réew la. te boo xoolee fu si mel ne Touba tey dafa nekk secteur yoo xam ne secteur informel la. tey nit ñëpp wala ñu ëpp ci nit ñi bu ñu xëyee si biir marché bi lañ jëm. mu nekk marché boo xam ne dayo bi kenn mënu ko xayma. ci réyaay. ndax ni dëkk bi di màggee. noonu la marché bi di màggee. exactement tey boo xoolee quartier yi nga xam ne ñoo gën a jege marché bi. wala ñoo gënoon jege marché Ocass. marché Ocass màgg na ba nga xam ne kër yi nekkoon ci bunt bi yëpp. nangu naa marché bi. loolu nag bu amee. autorités yi am nañ ci part de responsabilité. ku ci mel ne maire. waaw mooy premier magistrat de la ville. oui exactement Abdoulaye Ka. waaw. population bi. am nañ ci part de responsabilité. ndax nit ki. bu fekkee day yëngu ci benn affaire wala mu yëngu ci benn mbir. muy gën di màgg. daf lay xalaat ne lii kat bu ëllëgee jéeyow mën na fi am. mën na fi am. foofu li mu bëgg a wax rek mooy. marché bi dafa jar organisé. ndax maa ngi ñaanal Serigne Sidi Mokhtar Mbacké yàlla yàggal ko yàlla yokk leeram te tax ñu ci barkeem. mu amoon xalaat boo xam ne yaakaar naa bi mu koy def. bari dañuy jàppoon ne day yàq. yàq la. muy déguerpissement bi nga xam ne nii moo passé nga xam ne tey. bi ñu koy def bokk nañ ci bi nga xam ne ñoo ko jiite woon. ngeen waa conseil communal de la jeunesse. alors Pape bala ñuy ñëw ci loolu lépp dama bëgg nga tontu ma ci sama question mooy que ni ban taxawaay ngeen am ginnaaw bi marché bi yàqu lakkee lakk bi métti yéen ñi nga xamante ni yéen ay institution bi di conseil communal de la jeunesse ci Touba te ay ndaw yàqu la ci. da nga kii. foofu laa jëm si. allez-y ndax boo gisee. li ma lay tojal. mën a xam ni lu am njariñ la. exactement ndax mbir la moo xam ni. dañ ci am xam-xam. ndax bi ñu koy def. nit ñi dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ñu jiite woon affaire yi. nga xam ni sëñ bi moom copté woon boole ñu ci. maire yi nekkoon suñu collaborateur nga xam ne nii moom moo yoroon déguerpissement bi. ñu ànd ko ak moom liggéey boo xam ne nii liggéey bu rafet. foofu li ma fi bëgg a wax rek mooy bi ñu koy déguerpi. boobu ñu bari dañoo jàppoon ne dañuy yàq. fekk boobu sëriñ bi dafa gisoon ne. lu mel nii bu amee. il faut mbedd yi daa war a yaatu. ba ñi nga xam ne nii ñoo war a wallu si wala ñoo war a dugg. mën a am accès ci biir marché bi. loolu la ci jublu woon. mais marché bi amul organisation. bu ñu ko defee ba pare. déguerpissement boobu amul suivi. parce que ñàkk suivi moom mooy biñ déguerpissé ba génne ñëpp ñu taxawoon ci kaw mbedd mi. dañoo xëy rek gisaat leen ci kaw. benn dama xamul maire yi la. benn wala commerçant yi ñoom ñoo seetaan. d'accord voilà kon loolu dinañ ci gën a yaatu mi waaye man bi ma lay laajee doon naa xaar nga ni ma
am nañ ay fonds yoo xamante ne dajale woon nañ ko pour xaar accident yu mel nii wala sax nga ni ma am na projet yu ñu teg pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo yàqule ci marché ay marchandises wala sax seen alal ñu taxawu leen pour ñu jàppale kii wala ñu commencé wala kii wala sax nga ni ma préparé woon nañ pour waxtaan ak mais pour ñu xool nu ñu fexe ba defaat ay lotissement ci marché pour yooyu bañ a. xam nga loolu ñu ngi ci. mooy li ma la wax rek comme dañu ubbi programme bi. waaw mu nekk loo xam ne lu yaatu la. te wax lu ci dàq mooy. nga wax loo xam ne ñi koy dégg dañuy xam ne li ngay wax. ci xam-xam. d'accord. mais foofu di leen fekk si ndax dañu njëkk masawu leen. ba pare wax ni. organisation bi moom man ci marché bi. d'accord mais amoo leen yenn disposition yi ngeen jël pour mën a dimbali ñi nga xamante ni ñoom ñoo. dinañ ci ñëw. ndax ñun amuñu fond boo xam ne dañ koy yëkkati dem di leen dimbali directement. waaye mais am nañu ay xalaat. am nañu ay kuréel yoo xam ne ni état bi moo ko samp. pour ñuy jàppale ndaw ñi. di leen financer. d'accord ñu di leen interpeller di leen woo. ci li nga xam ne nii moo am Touba. marché Ocass. mu nekk loo xam ne nii lu metti la. nekk loo xam ne nii tey jii boo doon xool victime yi kenn xamul lu mu toll. exactement ay ndaw yoo xam ne nii tey demuñu ci gaal gi seen xalaat nekkul ci lenn lu dul xëy dem liggéey teral seen waajur. d'accord léegi Pape pour ñu kalante waxtu yi sànq wax nga ni responsabilité maire bi am na ci lan mooy responsabilité maire bi ci lakk nga xam seen am na ci marché Ocass. waaw responsabilité maire. mooy comme moom mooy kilifa dëkk bi. day am loo xam ne nag moom moo war a jël ay responsabilité ndax lu toll ni marché. buñ demee bay nattable naan lii maire ko yor lii maire yoru ko. loolu moo dul yoon. li nga xam ne nii yoru ko na dem ci kilifa gi nga xam ne moo ko jox dëkk bi. mu ne ko lépp luy dëkk bi wala lépp luy marché wala gaaru ceer wala lu mën di doon. loolu ci prérogative fu maire la war a ne. lan la ñuy naataab naan maire yoru ko ba organiser maanaam dañuy nattable naan yoru ko tey jii boo xoolee marché Ocass. waaw tey maire centre commercial yi fa nekkee amul benn boo xam ne nii maire bi koy contrôler. ah bon bi loolu moo am. ah lu waral loolu. mais li waral loolu mooy xëy na centre yi am na benn pàcc boo xam ne nii am na ay kilifa yu ñu ko jox ci biir dëkk bi ñu gérer ko loolu nag mënut a ànd ak liggéey bu baax wala liggéey boo xam ne nii dañ ciy seen koy. kon da nga bëgg a wax que ne maire amul doole contrôler kilifa yu mag yi nga xam ñoo nekk ci biir dëkk bi. bien sûr parce que kilifa yu mag yi comme que dañ koo dénk. buñ ko dénkee ba pare jëlaat keneen dénk la. ñoom ñaar ñi ñu dénk rek ñoo ñu yam même point de légalité. te lii yoon. mooy ki nga xam ne nii mooy maire bi. nañ jëpp bépp responsabilité boo xam ne nii dafa aju ci maire bi. ñu jox ko ko te marché dafa bokk ci prérogative fu maire. moom mooy def entretien yi mooy bale tey lépp lu fa mën a am bi lakk gi bi mu amee. tudduñu ci kenn tudduñu ci benn kilifa. maire la ñuy tudd. yan kilifa lañ dénk ba ci kanamu maire ba maire mënut a lijjanti loolu. loolu moom mun na mën a la kilifa diw lañ ko dénk. waaye am na ay kilifa yoo xam ne nii. tey jii am na pàcc bu ñu leen dénk ci marché Ocass. ci marché Ocass ñoom ñi ngi déglu wala ñi ngi seetaan. xam nañ kan moo leen dénk loolu. ah loolu xëy na kilifa yi yor dëkk bi ñu leen ko dénk. mais dëkk bi moom. dafa am kilifteef. carrément loolu kenn nag sañu fee dénkee ku dul kilifa yi. kilifa yi ñoo sañu dénkaane. d'accord kilifa yi nag man li ma leen di ñaan. dëkk bi toll demee na noo xam ne bi dafa laaj ñu taxawaat bu wér. càmbaraat ko bu wér. loolu nag fi muy commencé mooy kenn ku nekk li nga war a yor. ñu jox la ko nga yor ko ba nga mën koo contrôler ba bu ëllëgee. buñ ñëwee di jëm baaraam kañ dénk. kenn ku nekk daan ko yor. d'accord Pape da nga jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk kilifa yi nekk fii ci biir Touba ci biir dëkk bi yaa ngi wax sànq ni bi ngeen defee déguerpissement bi ci jamono Sine Sidi Mokhtar dañoo jékki-jékki gisaat marchand ambulant yi ñëw xamoo ba xam kilifa yéen a fi indi xamoo ñu fa indi seen bopp da nga jàpp ni dafa am ay kilifa yoo xamante ni ñoom ñoo nekk ci ginnaaw loolu pour que buñ defaree ba pare ñoom ñu yàq. waaw xam nga li tax ma wax la loolu. mooy sëñ bi li ñuy def déguerpissement yi. boo xoolee tey jii ay jàkk yu bari yu nekkoon ci kaw yoon yi. ci boppam moo dem ba xool ni. dëkk bi dafa jar ñu organiser ko. toj nañ ci ay jàkka. carrément dindi nañ fi ay juma. ci kaw tali bi. ci voie publique bi. exactement loolu li ko waral mooy dafa bëggoon mu leer ñu yàq jublu ci woon yàq. comme ay juma ak ay jàkka lañ àndale woon. ñi jële woon ci biir marché ci kaw mbedd mi nga xam ne nii moo nekk ci biir marché Ocass. mais ñooñu ñu fa del ci waat. mais on dirait que ne commerçant yi seen bopp ñi yor centre commercial yi seen bundu place dañ koy lee marchand ambulant yooyu. dañuy écouper. li ñu moom. ba pare jël lu ñu moomul. léegi nag yow mi nga xam ne yaay yaxantu. nekk benn marchand ambulant. yor sa benn capital 200 000 francs. bëgg foo teg war ngaa mën a xalaat ne kii kat lii mu may ñëwee moomu ko. wala fii kat bu ma fi tegee tey bu oto bëggoon a jàll dinaa ko baare bu sareet bëggoon a jàll dinaa ko baare. tey jii nit ku yàkkamti rek bu bëggee jàll dinaa ko baare. nga ne kon man du ma fi toog naa jéem a xooli feneen fu ma toog. ndax loolu boo ko xalaatee da nga xalaat ne tey kat bu jëyee amoon.
ci sama kanam wala ci sama ginnaaw kenn jógee ne la war a ñëw balaa agsi ci man jéey jooju dina agsi ci man boobaa da nga mën a organiser wu ba foofu ñu lay bëgg a teg wala ñu lay loué ak duñ la ko mën a joxe du la ko jaral lan moo waral maire bi nangu jël ay responsabilité mu génn ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo bloqué biir marché bi ak li nga xamante ne xam nga nag dëkk bi dafa am ay réalité Touba ndax dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk yërmande dafa nekk dëkk boo xam ne dafa tënku ci kilifteef xëy na moo tax comme dañ ko dénk ñeneen moom ci liñ ko dénk rek la ñu ñor mais tey jii dañ ne ko responsabilité yëpp dafa nekk ci sa loxo ah yaakaar naa dina mën a jël ay ndaw ndax maa ngi ñaanal Serigne Bassirou Mbacké moom si Abdou Khadir yàlla yàggal ko fi te man dëgg ba yan bii mu yan ah ñu dem ba def ci kawe allahumma amiin allahumma amiin ndax bi ñu defee déguerpissement ba pare man moom laa doon waxal moom chaque guddi koo xam ne du ma woo dem def ko contrat bi ci liggéey bi bari na ci ay liggéey yoo xam ne bi ñu koy liggéey dañ cee diisoo ñu waxtaan ci buñ wàccee mu wax nañu fuñ ci toll bi na ko def nañ nangam def nañ nangam def nañ nangam déguerpissement bi ñu ko defee ba pare moom ci boppam moo ne dinañ fexe mairie bi jël ci leen bu doonte ne 50 personnes wala 100 personnes ci ndaw ñi bu ko defee ñu contrôler liggéey bi ñu mën a am si loolu fan la mujj ba léegi mujj fenn ba léegi mujj kon loolu nga xam ne Serigne Bass waxoon na ko mujj ñu ko bëggoon na ko ndax bëgg-bëggam moo nekkoon waaw nañuy xoolee Maroc ci visage bu rafet ñu koy xar xoolee kanamu boo xam ne ni tey boo duggoon Maroc da ngay xam ne fii kat dëkk la boo xam ne ni population bi fi dëkk service nañ te méngoo nañ ak dëkk d'accord boo demee Makkatal Mukarram nga xam ne tey suñu royukaay la nga gis mbedd ya na mel mu ne tey jii ku ñëw Touba dimension yi nga war a gis d'accord mais bëgg boobu la amoon waaw moo taxoon mu mais da ko wax maire bi defu ko wala moom Serigne Bass moo demoon mais xam nga moom li mu mën mooy wax te it li ma la wax moo ci nekk maire yi li ma la wax ci marché bi mun na demee sëñ Bass mun naa bëgg maire mun naa bëgg mais xëy na lañ leen di wax wala la ñuy def it keneen mën na ko yor koo xam ne nii tey jii buñ ko tuddee mën nañoo jàppale ñoom kat dañ koy yàq mais ñooñu ñan la Pape ñooñu noonu nga moo waral yàq gi yëpp am te ñoo nga jàppale ñoom ñoo protéger marchand ambulant yi ñoo protéger ñi lal ci mbedd bi ba lakk gi am installation fictive yi ba yàq gi métti gi am ñooñu ñan la ba kenn mënu tax a wax ak ñoom loolu leer nañu xam nga ñooñu kenn protéger wu leen ñoom ñoo protéger seen bopp ci naka dafa am ay kilifa yoo xam ne ñoom ay responsabilité la ñoom déggoo li ma la wax léegi dama comme xam naa baal nga wax commercial nga gis ci biir marché bi bari nan tey buñ doon fay ay droit di fay ay patente di fay lépp kon tey jii budget bi nga xam ne nii moom lañ wax ne moom la mairie Touba di am dina am lu ko dugal ci d'accord mais mairie moom bu fekkee ni Pape amut doole yi yor dëkk bi ni mu ko war a yoree jël ay responsabilité am kon lan la fiy jariñ amul doole yor ko da nga naan buñ ko joxul lépp ñi ko jox kay ñooñu lañ war a wax. ñooñu lañ war a wax alors ñu ngi jàll ci beneen point mu jëm ci li nga xamante ni mooy immigration clandestine bi nga xamante ni mi ngi am actuellement dañ wax que ni lu tolloog 480 personnes faatu nañ ci géej gi am nañu sax ñu ne ñu ngi àgg na fa yéen ñi nga xamante ni ba tey seen kuréel gi ci ay ndaw la yor wàllum ndaw yi lay jiite yooyu yan proposition wala yan xaat ngeen am pour mën a convaincre ndaw ñu bàyyi géej gi ñu jël. waaw loolu moom. ndax yéen a ngi def ay campagne pour régler loolu. loolu moom ñu ngi def ay campagne de sensibilisation. ñu ngi wax suñu baat joti. dañ fa yuuxu yaakaar naa ba ci dem rek maa ngi def benn émission ci benn télé. waaye ci loolu laa doon waxtaan. exactement. muy Al Mouridiyyah TV ñu ko doon suivre. ndaw ñi. nañ toog te bàyyi géej gi ñu jaar. ndax kenn ku nekk xam na ne Serigne Mountakha Mbacké. ci yërmandeem. yëkkati na kàddoom wax ñaan. ñun nag ay taalibe lañ ay julli lañ. ñu interpellé jeunesse bi yëpp. ñu ne ñu déglu kàddu Serigne. ndax li wax lu am solo la. d'accord ñu jaar ci Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir wax ne. ku dem ci géej gi boo ci faatoo xarul. te loolu mooy wér. ndax mbir la moo xam ne boo ciy dugg xamal ne yaa ngi dugg mais xamoo fooy génne. xamoo sa yaram dina génn ànd ak bakkan. xamoo da nga des ci biir. ak leneen. kon loolu rek royukaay la loolu nag. état da ci am part de responsabilité. exactement ci responsabilité lañ jëm sax muy responsabilité état ak bu ndaw yi ak li nga xamante ne moo di parents yi. yow yaa ngi fàttali leen yaa ngi bokk ci parti bu mouvement présidentiel muy parti bu Macky Sall muy APR alors. lan mooy responsabilité état ci li nga xamante ne moom ndaw ñi ñu ngi jël géej gi. responsabilité seen xalaat du nekk ci ndox mi. loolu moo ci responsabilité état nag président Macky Sall. créé na ay structure yoo xam ne
dafa pour ñooñu ñu jàppale mais ñooñu ñoom ñu war a jóg xëy na bi lii amee ñu masawu képp koo xam ne nii faatu na ci géej di jaale seen njaboot wala seen i waa kër wala ñu fi bàyyi di leen wax ne yàlla na leen yàlla dénkaat leneen bañ fàtte loolu waaye kuréel yooyu nga xam ne président daf ko créé ci mel ne DER ci mel ne FONSIP mu ci mel ne ANPEJ nga xam ne dafa nekk ay antennes yoo xam ne nii dañu war a jàppale ndaw ñi accompagner leen financer leen encadrer leen jox leen xam-xam boo xam ne nii kenn ku nekk dañ ci mën a jàpp ba sa xel du nekk ci naan damay dem fenn wala même boo dee dem sax da nga naan man damay wuti bagage waaye bu ma demee du ma topp. d'accord mais Pape bu ma la déggee ni ngay wax da nga bëgg a wax que ni responsabilité Macky Sall dafa dégagé wu mais kuréel yooyu ñoo taxawal ñoom ñoo am responsabilité ci mbir mi. dégagé wul ndax bi mu toogee li mu wax mooy chaque année. dinaa fexe ba employé 2000 personnes. def ko ba léegi nag. non loolu moo tax mu créé lii. amee mais am mujjul am ba léegi. xam nga bu ñuy waxtaan rek. déggoo man dinaa la tegal. allons-y. ndax dafa bi mu nekkee kilifa gi ba pare. dafa am ay lieutenant yoo xam ne ñoo ko nekkal ci biir. moom 5000 emplois yoo xam nag. ok 5000 emplois mun na nekk. mais dafa créé ay kuréel yoo xam ne kenn ku nekk dafa laa dénk benn pàcc. am ñoo xam ne daf leen a jël spécial pour affaire jeunesse bi muy formation. muy financement. encadrer ndaw ñi ba seen xel bu nekk ci leen mais mën a créer ay entreprise ba mën a suqali dëkk bi. waaw loolu nag bi mu amee. mais doxul finalement. mais doxul waaw foofu laay wax moo tax ma ne la. kuréel yooyu. yaakaar naa barki démb rek ci conseil des ministres bi passé. créé waat na beneen structure boo xam ne. pour affaire jeunesse bi la. loolu nag comme moom mi ngi koy def moom am na yéene. mais ñooñu mu jox nañu xalaataat. te xam ne ñii di faatu. ñoom am nañu ci ay. mais attends léegi Pape nan leeral mbir yi mu leer naa ñi président Macky Sall moom mooy njiitu réew mi mi ngi créé ay kuréel te kuréel yi doxul. ki nga xamante ni moom moo yor mbir yi di ko doxal muy président Macky Sall bu ñu fi doxul moom moo war a jël ay responsabilités am daal di tegaat yeneen kuréel wala sax ñooñu mu teg ci kuréel mu jëlee leen fa indiwaat ñeneen mais bu nekkee dafay teg ay kuréel noonu kese te kuréel yi amuñu benn réalisation bu ñuy def kon responsabilité bi moom mi yor mbir mi mi ngi koy door a xam ndax kenn ku nekk xam na ne weer yi parce que 12 ans mi ngi doon di xam loolu deuxième mandat mu doon di xam ni parce que li tax mu koy door a xam mooy nii xale yi jóge rek wuti ci biir géej gi moo tax muy door a xam ne kuréel yooyu am na fay. donte 5000 emplois yu mu diggoon amagul ci benn. 5000 emplois yi amul lépp. mais mi ngi am ay employé mi ngi employé ay nit. ndax nag li tax muy employé ay nit mooy kuréel yooyu xëy na dañoo ñëwul à 100% mais am na lu ñuy def. mais est-ce que kon mais nag dañ leen a war a wax ne. nañ dugg à 100% ci biir jeunesse bi. surtout ci zone informelle bi. fu ci mel ne ay Touba. ak yeneen dëkk yi nga xam ne nii. tey ay zone informelle la. nga xam ne amuñu ay industrie amuñu dara. mais est-ce que gis nga même kuréel yooyu. waaw dëgg la baax na. mais président li ñu koy ñaan. mooy fi ci mel ne Touba. ñun ay industrie lañ soxla. d'accord mais est-ce que kon ay usines yoo xam ne. waaw ndaw ñi dinañ fa mën a dem. di fa xëy bu ko defee marché bi ni mu amee encombrement ñëpp daw wuti biir marché bi. ak gaaru ceer yi. ñu mën a génn foofu nag dem ci industrie yi. d'accord waaw mais Pape avant ñuy continuer ci li ngay nekk di wax nii mais bu fekkee ni président Macky Sall moo taxawal kuréel yi. kuréel yi doxuñu président Macky Sall ci boppam moom mooy responsable ci loolu nga xamante ne taxawal na ko di ci def financement réew mu tuddee te mënut a am ay suivi wala mu mënut a am ay résultats est-ce que du kon président Macky Sall politique am moo amul façon volonté politique bu baax boo xamante ni bu taxawalee ay institutions yi mën nañoo marché. est-ce que kon yëf yi du ci moom la gën a laal ka askan. xam nga président Macky Sall. moom li ko war def na ko ñooñu nag tey kenn ku nekk lancé wat na la appel. wax ne la lii ma la jox. na nga ko doxal ndax wax na ko boo gisee fan yëpp bu génnee. kenn ku nekk muy direction yi directeurs yi. muy ministres yi muy ñëpp. kenn ku nekk nee na la li ma la jox liggéey ko. parce que nag lii. moom jéggi na day wax. d'accord mais yéen lan moo tax à chaque fois bu ñu dee wax responsabilité yu mel nii da ngeen di jël président Macky Sall làq ci ginnaaw wane ni ñi muy liggéeyloo ñoo liggéeyoo. làquñu ko parce que bi boo gisee ci bi may départ dama ne la am na ci part de responsabilité. mais responsabilité Macky Sall cité woo ko. am kañ mooy lan. mooy mu wax ak ñi nga xam ne daf leen a dénk kuréel yooyu. mu wax ne leen nañ liggéey bu ñu mënul liggéey mu dégage. mais lan moo tax mënut a jël ay daan teg ko. déggoo ma de. loolu ñoom xam nañ ne tey jii lii nii. parce que rëq seen digg passé wul. kenn ku nekk tey. mais ba tey Macky Sall defagu ko. ndax ñun li ñuy ñaan. en tant que responsable jeune. mooy na leen woo structure yooyu. mu audité leen. budget yi ñu leen di wateel mu laaj leen fan lañ ko def.
d'accord alors léegi yéen a ngi mën ay campagne ci biir askan wi ak ndaw ñi surtout ci biir kër yi pour mën a sensibiliser ndaw ñi toog bañ a dugg ci géej gi loolu tàmbali ngeen ko seen kuréel gii di conseil communal de la jeunesse wala tàmbali xam nga loolu nag buñ koy def bu nekk ne dañuy def ay porte à porte yaakaar naa yaa ngi suivre actualité waay tey boo xëyee rajo yi boo mën a taal rek yaa ngi dégg nit ñi ko wax benn responsable jeune boo xam ne yëkkati woo sa làmmiñ wax ci ñi nga xam ne noonu la xale yi di demee ci géej gi loolu nag dañuy ñaan di wax ne état na wax ak réew yi nga xam ne dafa sañ a signante ñoom ay convention fu ci mel ne Espagne nga xam ne gaal yi ëpp lu ñuy teer Italie France seen doomi dëkk yi ni ñuy ñëwee ci biir Sénégal nga xam ne bu ñu bëggee ñëw Sénégal dañuy dem ca ambassade ba tàllal seen kayit ñu visé leen visa loolu war nañ ko mën a dox ba tey ji ambassade yooyu ñu bañ a jafeel seen affaire yi mais tey ambassade boo dem ñu dàq la nga déposé ay xale yi côté bu nekk dañ fi jaar amuñu solution moo tax ñuy jaar fii kon la day lii du solution waaw loolu moom ci xale yi la lii du solution mais nag état moo ci war a jël d'accord kon day mel ni état bu Sénégal moo amul taxawaay bu fulla pour mën a saafara li nga xam ne moom ngay wax du état bu Sénégal Afrique yëpp la parce que mbënn mi mais ñun Sénégal la ñuy waxtaanee waaw dama lay wax rek géej gi xam nga bu ñuy wax rek nañu généraliser d'accord ndax man sama débat man amul lenn lu may cruise wala lu may ragal wala man lu mu bëgg a wax dama koy wax ndax loolu moo ñu war ñun mais ku ñàkk bañ a laaj ay doom tubaab yi ay visa kay ba pare tubaab yi ñoom di laaj say doomi réew visa mais tubaab yi ñoo la non tubaab yi ñi ngi ñaan ñi ngi maye visa Sénégal da ngay am visa mais ñoom bu ñu demee ci ambassade yooyu dañ leen di may waaw mais ambassade yooyu nga xam ne ñoom ñoo représenté réew yooyu ci Sénégal ñoom ñoo jafe lii jafeel affaire yi ñoom la mais loolu lépp ci état la den mais loolu foofu la ñuy waxee moo tax ma ne la état yi nañ waxtaan ak réew yooyu bu ko defee mbënn mi ñuy wax wala mbëkk mi ñuy wax ñu mën a arrêté xale yi mën a dem ci ambassade yi dem ñaani visa ñu visé leen ndax am na ñoo xam ne am nañ bëgg-bëgg dem Italie visiter wala ñu dem vacances wala leneen ñoom seen jot moyu leen wala seen ay activités yi ma ne fii moyu leen ñuy dem immigré yi mais am nañ yéenee nag dem visiter ji foofu est-ce que état bi def ay politique yu baax pour jeunes yi créer ay entreprise créer emploi gëntu yomb plutôt que dem di ñaan tubaab bi pour ñu mën ñu ay non xam nga loolu lu ñu wax ba bàyyi ndax comme dem mënul ñàkk dañuy wax rek comme dem mënut a ñàkk moo tax ñu wax loolu mais ñun dem sax di dem ci ay ambassade di ñaan ay visa ñun loolu intéressé wuñ ñun li ñu intéressé mooy réew yi nañ ci def ay industrie région boo dem ci Sénégal am na ressource bu fa nekk boo xam ne nii tey jii état bi war naa xool la méngool mu samp ko fa bu ko defee ndaw ñi mën a yëngu ci loolu tey jii fii buñ fi defoon ay usines yoo xam ne day yëngu ci diwlin wala yooyu mais kenn ku nekk xam na ne gerte Bawol lañ koy bawee ak Saloum waaw d'accord justement léegi tey jii mbay mi kenn ku nekk xam na ne Bawol buñ ko waxee da ngay wax mbay pourquoi pas ba mënuñoo exploiter loolu suuf si xale yi dem bay d'accord Pape ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy li nga jiite muy conseil communal de la jeunesse bu Touba jëmmi institution bi ak li nga xamante ne moom mooy kii alors tey jii boo ñu doon présenté conseil communal de la jeunesse lan nga ñuy wax nan nga ñu koy décrire ñu xam ne lii mooy institution bi ak lii mooy taxawaayam. waaw conseil communal de la jeunesse. dafa nekk démembrement de l'état. muy bànqaas boo xam ne dafa gàccu ci état. président Senghor en 1966. da ko créé. mu nekk ay kuréel yoo xam ne. ay kuréelu ndaw lañ. conseil communal de la jeunesse, conseil départemental de la jeunesse, conseil régional de la jeunesse, conseil national de la jeunesse. Mu nekk ay kuréel yoo xam ne ñoom dañu nekk interlocuteur diggante ndaw ñi ak administration bi maire wala état nga xam ne bépp ndaw boo xam ne am nga 15 ans ba 35 ans mën nga nekk ci biir mu nekk ndaw yoo xam ne dañuy bokk ci ay association wala yooyu mais ñun bu ñuy wax dañuy généraliser dañuy wax ñëpp maanaam li koy fal ay association ñoo koy fal mais boo xësee ba toog na da ngaa jëli bépp ndaw bu am fukki at ak juróom d'accord jàpp fukki at ñaar fukki at ak juróom ba fanweeri at d'accord alors loolu mooy kuréel gi lan mooy liggéeyam carrément comme dafa lonk ci état di dox ci diggante ndaw ñi ak état bi liggéeyam lan la carrément ban liggéey lay liggéey pour ndaw ñu ci diggante ñoom ak état mais conseil communal liggéeyam ak kuréel yooyu yëpp kenn ku nekk sa liggéey mooy activité jeunesse c'est-à-dire bon moo xam ay sensibilisation la moo xam ay encadrement formation la moo xam ay emploi la moo xam lu mën di doon tey jii ñun bon am na ci ay jeunes yoo xam ne nii bu ñu bëggee emploi dañuy ñëw ci ñun dañu ñu kat suñu profession nangam la
mais liñ qualifié ba léegi amuñu liggéey. tey li ñu yor ci ay dossiers yoo xam ne ay dépôt la ñoo xam ne dañoo bëgg fa liggéey. bari ñi ay permis de conduire la ñu andi. ñii dem nañ ba qualifié ci métier yi ñu yëngu. corps métallique wala maçon wala ministre wala yeneen. mën nga ñoo jox fexe ba orienté leen ci yenn kii ñu dem liggéey. d'accord mën nga ñoo jox benn pourcentage boo xam ne ci ay ndaw wutal ngeen leen liggéey. bien sûr ñaata. bon li ma la ci mën a wax rek. mooy am na benn 50 personnes boo xam ne. tey jii conseil communal de la jeunesse. ak collaboration ak maire bu Touba. ci ndimbalul Serigne Bass Mbacké moom Serigne Abdou Khadre. nga xam ne man maa ko démarché. bañ may ñu 50 personnes yoo xam ne tey jii mooy jeune ASP yi nga xam ne nii. ñu ngi ci commissariat yi. ak gendarmerie. ñu ngi ci fonction publique bi conseil communal de la jeunesse bu Touba wutal na 50 personnes yu liggéey fii ci Touba ñoo xam si état moo leen. ñoo xam ne foofu la te ëpp na loolu autorité de la Touba bi. bi ñu koy liggéey. chaque vendredi. 35 places laay gaare. def ci ay jeunes yoo xam ne ay chauffeurs la ñuy doon. yóbbu leen Diourbel. ci Sinwaa yi ñu testé leen. ñañ fa employé ba fii may wax ak yow mënu ma laa wax li mu doon toll. ñoo xam ne ba léegi. ñu ngi liggéey ci. ok loolu moo jëm ci côté emploi alors ci côté créer emploi propre emploi fii ci biir dëkk loo xam si laale wut ak daal état am ngeen ay jeunes yu ngeen ci jël. non xanaa société privée yi ñëw. demande bi. soxla nañu ci ñu ne bon ay Nestlé. mooy société privée. waaw société privée yi pour ñu mën lu mel ne ay màggal ak yooyu Orange Tigo affaire yooyu. chaque événement màggal. dañuy sollicité ci ay emploi dañoo soxla ay nit ñi ñu jàppale ci ay liggéey yooyu. bu ñu ñëwee. ci ndaw ñi ko soxla dañuy jël. yow yaa ngi sa ñaata mandat ci conseil communal de la jeunesse. man benn mandat en tant que mandat bi ñaata at lay doon. mandat conseil communal de la jeunesse. 4 ans. 4 ans lay doon. waaw mais mandat bi. nekkul ne 4 ans yi day jeex rek. nga wàcc wala ñu décret la boo xam ne. président moo koy signé wala ministre de la jeunesse. mooy suñu ministre tutelle. mooy wax ak président. ñu ne structure jeunesse yi. nañ ko sensé wala nañ ko soppi mais du doon ay vote daal. élection lay doon. d'accord mais élection yi laa la wax. ah ministre ne dafa am calendrier quoi rek ne nañ def élection wala Pape Niass jékki-jékki rek nañ def élection. président lay jógee. ñu nañ def renouveler bureau yi. instant jeunesse yi. d'accord kon amul calendrier électoral bu correct. alors est-ce que seen politique bi seen échec bu politique yéen ñi nga xamante ni yéenay jiite jeunes yi est-ce que du échec bu jéggi dayo bi ngeen échec moo tax jeunes yi di jël gaal gi dem est-ce que du ñàkk bi ngeen ñàkk a am taxawaayu seen diggante ak état taxawaay bu dëgër boo xamante ni da ngeen mën a forcer état mu mën a wutal ndaw ñi liggéey est-ce que du ñàkk confiance boobu ndaw ñi am ci yéen moo tax ñuy jël gaal gi dem ñun ndaw ñi mënuñu leen satisfaire ci seen ay emploi yooyu. mais ngeen def lu minimum. non ndax ñun duñu ay ministère. duñu ay direction. ñun dañu nekk seen interlocuteur. xam nga lan la ñu. wax ak sensibiliser. ndax buñ gisee. fu ñu leen mën a dugal ñu dugal leen. mais nag responsabilité yoo xam ne nag. dañ naan ndaw yi wala ndaw ñi dañuy yaakaar. bu gisul li ñu yaakaar ci ñun rek. dem ci géej mais ngeen taxaw jàkkaarloog état ngeen taxaw jàkkaarloog état parce que tey jii ñun gis ñu ngeen organiser ay manifestations yoo xamante ni non s'il vous plaît Pape ma daaneel non xam nga ñun suñu kuréel yooyu. du politique kuréel c'est à politique. mais waxuma ci politique. non da nga wax non ci politique nga wax. mais yow responsable politique la ma wax la waaw. responsable politique mais casquette politique laa yor. d'accord yor casquette boo xam ne nii du politique. ok c'est bon léegi non munoo planifier. non dama lay leeral. allez-y leeral mais toujours sama question danaa ko poser parce que mënu ma ko bañ poser. amul problème man yow laay déglu. waaw ok sa question moom. yow laa ciy déglu mais nag. boo waxee loo xam ne nii war naa la ci mun tontu. d'accord pour mu neex. wala nit ñi seetaan mën nga xam ne ñi seetaan nan la. waaw ok c'est bon d'accord amul problème. li tax ma wax ni amoo leen benn volonté bi nga xamante ni pour jàkkaarloog état parce que fii ay activistes la ñuy gis ñuy organiser ay manifestations bu yenn situation yi amee ay activistes comme genre ay Guy Marius Sagna Karim Xrum Xax. mais man ay politiciens nga may wax. non s'il vous plaît non ay politiciens nga may wax. ñooñu doon ay politiciens ay politiciens nga may wax. waaw d'accord ñooñu bu ñu nee la politique bi. dañ laa wax li leen neex. Pape s'il vous plaît mais ñoom dañuy politique. d'accord ok c'est bon ñooñu ay politiciens. ñun nag. dañuy yor structure yoo xam ne c'est à politique la. parce que la ngeen aju ci état amoo capacité pour def yenn manifestation non ñun ajuwuñ ci état. mais bien sûr déggoo li nga wax xanaa. mais dégg naa ko. mais état bi ngeen bokk moo tax mënoo leen a. waaw mais ginnaaw bi ñu am bànqaas bi ñu amee bànqaas ci biir état bi.
taxul it nag ñuy jël suñu casquette nag ne dañuy politique. waaw d'accord ñëpp xam d'accord léegi Pape est-ce que mën nga maa may ma leeral tuuti. waxuma ngeen def ay manifestation politique. mais bu fekkee da ngeen gis ni lii état bi def baaxul wala ngeen gis ni jot na ngeen génn soññi état bi. ngeen génn def mais bi mu jotee dañ ko def. non attends mësuma bi mu jotee dañ ko def. mësuma gis benn manifestation politique boo xam ne si benn manifestation pacifique wala manifestation boo xam ne si ni citoyenneté la boo xam ne si ni waa benn membre conseil communal de la jeunesse wala sax yéen a ko organisé pour mën a face jàkkaarloo état bi comme tey jii li nga xam ne si ni mu jëm ci xale yi jël géej gi bi mu amee wala ngeen mën a am benn taxawaay boo xam ne si ni donte rassemblement la ngeen def ko jàkkaarloo état ni lii na arrêté wala sax bi ngeen gisee état bi jël yeneen yoon boo xam ne si ni du yoon bu baax ngeen ni ñun man Pape Niass président conseil communal de la jeunesse maa ngi woo bépp jeunesse ñu dem ci place sangam pour def manifestation pour wax état bi li nga def mu bàyyi ko. corrélation politique am na. amee loolu ba léegi dama lay ràññee. mais pourquoi moo leen a gëm ne manifestation citoyenneté amul. man nit ñi may déglu. laay waxal. waaw allez xam nga yow journaliste nga. xëy na di nga am yow tabal yoo xam ne nii pour nga jaay sa émission. non non mais dama lay wax li nga xam ne nii. bon lu fiable lay doon. allez-y. ñi koy déglu. dañu xam ne ñii kat kii li muy wax moom maîtrisé na. mais lan moom amuñu droit. dem ci place de l'indépendance dafa taxaw naan état bi ne def nangam na def nangam. lan moo tax amoo ko da ngeen taxaw non ñun du doxee noonu. lu tax loolu. ñun bu ñu amee lu ñuy wax. laa lu ngeen jaragal. non bu ñu amee lu ñuy wax. am na fu ñu war a jaar. muy fan. mais du ci ay dox wala ay takk marché yoo xam wala dara lañ koy defee. mais dañuy def li ñu war a def déggoo li ma la wax léegi. barki démb seetaan nga ci benn émission te du man kese maa ko def. d'accord lu man ñetti téeméeri jeunes yoo xam ne kenn ku nekk responsable nga ci kaddu ga ngay waxee. génn nga interpeller état interpeller ndaw ñi sensibiliser leen ci jaar def di dem gi nga xam ne nii ñoom ñu ngi koy def. mais léegi jaar ngeen yoon woowu doxul léegi du ngeen xoolaat beneen yoon. ñun ñu ngi ciy gis satisfaction mais état manifestation la xam ne fu mu taxaw di wax. non état kay politique mooy dem di jàmmaarloo moom di xeex ak moom ak yeneen. ñun yor ñu ay syndicaliste ñun duñu ay syndicaliste ñun dañoo yor ay ndaw ñoo xam ne nii dañ leen di wax ci nañ leen defal nii nañ leen defal nii nañ leen defal nii ci wax boobu it. ci wax rek la ñuy yem. buñ demee ba amuñu. bu boobaa. dañu leen a xamal ne leen lii kat. ndax lii nii. xëy na waxoon nañ leen ko. muy nañ wutal ndaw ñi fuñ jàpp. mais moo tax jeunesse bi bàyyi leen fi yéen dem ci manifestation yi bu leen activiste yi woowee ñi ngay tuddee politicien bu leen woo ñu leen wuyu ji leen. mais parce que yow xam nga ni ña fay dem. jeunesse su Touba bi Karim Xurum xàqal gën a déggal ak yu may saa ka yow. non ci yow li nga yaakaar. ah mais bien sûr. non boo wootee manifestation que ne parce que dama Pape Niass politicien man du ma wootee manifestation. parce que boo ko defee état bi sa kaw. non dama dul wootee manifestation. da nga ko dëkk bi bu ma fi woote. damay woote liggéey boo xam ne nii dafa jëm ci loo xam ne nii nit ñi dinañ ci mën a jariñ. mais du ma woote nag ay manifestation ndax manifestation en général. yu ci ëpp yàq wala ñu wax nag su dul noonu. non pas yàq manifestation pacifique mën ngeen ko def. taxaw pointre droit état bi ni ko dimbali ndaw ñi. dama ne créer ay emploi parce que état daal bi ñu waxee ak moom. wax dëgg yàlla gis nañ ne génn na te xam na ne ñun wax nañu ak moom te wax nañ ko li bëgg. est-ce que jàpp nga ni état bu normal ci Sénégal état bu normal dana employé loo xam ne si mutul 1 million de emploi fii ci Sénégal état bu Sénégal ñi mu employé yëpp mutul 1 million de personnes est-ce que jàpp nga loolu c'est normal. mais xam nga emploi dafa am yoon gis nga nit ki doo ko jël employé bu tëdd këram nga di ko fay par weer. ah mais non. non dama may déglu. diplôme sans emploi est-ce que xam nga ne lan toll ci réew mi dama lay wax. ba mu dégloo rek ma wax la. waaw allez-y. dama ne xam nga fi may waxee laa bëgg nga déggee foofu. maa ngi lay dégg bu baax. dama ne politique bu jeunesse. président yi fi jaar yëpp. yi fi jaar yëpp. amul benn boo xam ne nii ñëw nga prouver ko à 100%. dañ cee laaj daal. xam nga lu tax ma wax la y compris président Macky Sall. waaw non dama lay xam nga dangaa laaj. dama lay wax. ndaw ñi boo leen bëggee employé. da ngay dem ci raison yi. nga def fay industrie. ndaw ñi bañ a génn seen zone yooyu wala seen région yi wala seen dëkk yooyu. yam fa di fa liggéey. tey jii boo ñëwee Touba da ngay xam ne fii artisanat rek moo fi am. ak commerce. artisanat bi pourquoi pas ba mënuñoo créer ay ateliers yoo xam ne nii dañ fa yóbbu menuisier yi ñuy liggéey yoo xam ne nii bi former leen ñuy liggéey professionnel. ba meuble yi ñuy jëlee ju Europe di ko indi di ko jënd di ko dugal ci palais yeeg ñeneen ak ñeneen di ko jënd. mais ñu di ko jëndee ci ñoom. d'accord pourquoi pas ba mënuñoo former mécanicien yi. ba auto électronique yi tey jii ba paaree kenn du ko yóbbu Maroc wala feneen. ñu di ko jafere fii. tey bari na ay oto yoo xam ne nii. ay nit jënd nañ ko di ko dawal bu paanee dootuñu ko dawal dañ koy gaare. ndax mënuñu ko defar beneen bi ci des. maçon yeeg yeneen muy artisanat bi. nañ leen jàppale. def ay atelier former leen bañ am formation professionnelle bu ko defee ku ci génn. même boo jógee ci réew mi sax réew moo dem da ngay mën a. liggéey Pape conseil communal de la jeunesse bi nga yor membre yi ñaata lan.
bon conseil communal de la jeunesse. membres yi 32 personnes. mooy ñi ciy liggéey. waaw am ngeen siège. waaw am nañu siège bi fu mu nekkee fii ci Touba. siège bi ñu ngi nii ci banque islamique. banque islamique alors man nga ñoo wax que ni seen budget ci lu mu toll. non ñun amuñu budget. amoo leen budget kon fan ngeen jëlee fonds yi ngeen liggéeyee. ok ñun lu ngeen fay seen emploi. ñun amul benn emploi bu ñuy fay. ok kon loolu lu mën a nekk 32 personnes ni ñuy def kon. ba ci président bi. nga xam ne tey jii lu mun a xew. day dagg ay yitteem. dem teewi amul salaire. alors fu ngeen di jëlee fonds yi kon ni ngeen liggéeyee. ok xam nga kon est-ce que du benn institution fictive boo xam ne n'a jamais existé. nit ki boo koy kereel. da ngay xam ci li nga koy kereel lan la. allons-y. ñun dañuy liggéey ci volonté. mouvement jeunesse moo ñu neex. ñu dugg ci. structure bi ñu koy laaj. nekkul ne dañ ko doon laaj pour wut ci xaalis mais dañ ko doon laaj pour suñu ay relation ak suñu ay connaissances yi ñu am. ñu mën a fexe ba jàppale ndaw ñi ci ambition yi ñu am ci liggéey yi ñuy liggéey. pour kenn ku nekk mën a am loolu. seen bopp mi doxee ni Touba amul budget amul financement yu nekk Sénégal yëpp noonu lay doxee. yi nekk ci Sénégal yëpp noonu lay demee. mais kon fonds de dotation la ñuy am. boo xam ne nii par an la. ndax mën nga ko leeral. waaw fonds de dotation. mooy ci état bi lay jógee. waaw jaar ci collectivité locale bi. ñëw ci maire yi. ñu jox ko seen ay conseil communal conseil d'arrondissement conseil département. chaque année nangam chaque an. ñaata lay toll ci xaalis. bon bu dee Touba ñun 2 millions de francs la ñu am. 2 millions francs CFA la leen état bi jox chaque année. francs waaw. maire yi war na ci mun a jàpp. dolli ko. waaye xëy na ñeneen ñi nga xam ne ni dañuy ñëw di ko interpeller. mooy tax moom du ko mën a dolli. 2 millions yooyu bu ñëwee après nan ngeen koy mujj. 2 millions yi bu ñëwee mais suñ fonctionnement la. mais yéen est-ce que kon kuréel gi ak kuréel gu existé la carrément. kuréel yoo xam ne amul budget amul financement amul dara. bien sûr da ngay taxaw noonu rek existé na de. existé na. dafa existé mais dafa am lu koy ndax jëmmal. bu set nga dégg ko ci rajo bi wala nga dégg ko ci télé bi. bu existé wutoon. kon yéen association ngeen gën a jege ab institution boo xam état moom moo ko créé. mais institution la. boo xamante ne amul budget. bien sûr. d'accord alors budget ndax yéen a ngi président yi fi jaar yëpp noonu lañ ko bàyyi. d'accord ndax yéen a ngi gisante ak ministre bi régulièrement. ministre de la jeunesse ministre tutelle. bien sûr waaw ñu ngi gisante ak moom. weeru vacances ñaata citoyen bu amee. vacances citoyen boobu waaw vacances ci citoyen programme am calendrier yëpp. ci programme am. mu dem ci région yëpp. dina ñëw suñu région. bu dee dem ci département yi day ñëw suñu. kon année ba année ngeen gisante ak ministre année ba année mais am na ñoo xam ne nii dañ koy ñaan audience dem toog ak moom. mais ñun. wala boog man ministre de la jeunesse bi fi nekk nii. mosuma ko ñaan audience. mais yéen kon yéen seen liggéey bi yéen seen kuréel gi sax mënoo leen a koo liggéey ba am kuréel goo xam ne mën na am budget sax mais kon yéen nan ngeen mën a liggéey dimbali ndaw ñu mën a am ay liggéey. xam nga budget boo ko waxee rek. mais ku mënta liggéeyal sa kuréel ba mu mën a taxawaay xam nga am budget yow daa mel ne da nga xamul budget. est-ce que mën na yam ak ko est-ce que sax mën nañu liggéey non da nga may déglu xam nga ñun wax nañ la suñu liggéey. nekkul ñu ne dañuy toog fi ndaw mi bu amee soxla xaalis ñëw laaj ñu xaalis ñu jox ko ñun ndaw bi day jaaxle. wala ñu gis ko mu jaaxle. ñu dem xam ne kii mën nañ ko jàppale. encadré ko. bu fekkee daa am métier. ñu fexe ba mu am fu mu liggéey. bu fekkee amul métier. ñu fexe ba mu am métier. ñu wutal ko formation. mu am formation ñu encadré d'accord yéen a ngi am ay partenaires bitim réew. non ñun nag amuñu benn partenaire. parce que lijjanti woo leen ko. non en kay ñu ngi koy démarché. partenaire nag du caagee ne da nga koy nekk boo demee suñu maire yi nekk yëpp. mais da ngay présenter projet bu clair. non dañoo am ay projet ñun suñu ay projet booy wax projet rek fii la dëgg. d'accord alors ñu xam naa li dese ci temps bi bariwul ñu ñëw ci question yu mujj yi lan moo tax yéen ñi nga xam ne da ngeen di jiite ay kuréel comme lu demee ni conseil communal de la jeunesse bii nii lan moo tax saa su ngeen ko jiitee rek da ngeen dugg ci parti politique surtout sax ngeen dugg ci côté état bi est-ce que du loolu du ngeen gëmloo nit que ni nit ñi ni leen institution yi ñuy jiite tant que nekkoo politicien nag mënoo koo jiite wala boo bokk ci état bi doo ko mën a doxal. mais xam nga lii boo gisee en général ñu si bari ñëpp nag ñooy dem ci parti politique parce que man am naa ay collègues yoo xam ne defuñu sax politique. mais Sénégal da ngay gis koo xam ne si ni dañ koy fal. da ngay fal bu jaar yoon mu koy dem ci état. da nga may déglu déggoo ma. xam nga day am loo xam ne destin la man conseil communal de la jeunesse. destin boo war a del sa bopp. non dama lay wax rek. conseil communal de la jeunesse. bi ma koy fal. dafa fekk ma doon def politique. nga xam ne man dama amoon casquette politique. d'accord téye ko kon bu ma demee ba yor ko. du ma yàqal loolu. mais it ci yor gi ma ko yor it. amul benn nit bu ma si mos a bañ jàpp baaraam tuuma. ne ma casquette conseil communal bi. dañ koy politicien. d'accord ñu fàttali yaa ngi bokkoon PDS da nga raalee dem APR. bien sûr voilà mais tey jii boo xoolee ci ne bokkoon PDS. ñi ci ràlliwul bariwul de. ñi ci ràlliwul bariwul de. mais du man dong bokkuma ceeb gën. mais xam nga lu tax ñu def ko. am yéene
liggéeyal suñu réew. am yéene liggéeyal suñu gox. te xam ne Pape Niass kese. mënul am benn résultat te àndut koo xam ne nii dina mën jàppale. liggéey boo xamante ni boo génnee boo jàkkaarloo fukki loo juróom-ñeent yi xamul na mooy conseil communal de la jeunesse loolu mooy liggéey. mais xam nga ndaw ñu ku ko bëggul mbir boo ko bëggul xam doo ko xam. conseil communal de la jeunesse nag duñ dem ci kër yi nag naan leen lii mooy conseil. est-ce que yéen a war a def liggéey bi tax nit ñi xam ne comme Touba Ca Kanam commencé yaa bu tëkkale ñëpp xam nañ ko. xam nga bul tëkkale lu bokkul. ah bon waaw volonté politique la rek. non bul tëkkale lu bokkul sëñ Touba moom. kenn du moom. loolu mooy li mais ci dëkk suñu Touba la nekk bul tëkkale lu bokkul. mais ci dëkk suñu Touba la nekk bul tëkkale lu bokkul. waaw ndax man mi ngay waxal nag. dama lay wax ne man borom Darou Moussi laa man ab taalibe la. ok d' accord alors Pape am nañ bu ñu publier que ni yow lañ ñu dalal am na ay questions yoo xamante ni nit ñi yónnee nañ ñu ko kii am na benn waay boo xam dafa laaj mu ni Pape Niass conseil communal de la jeunesse bu mu jiite te mu dëkk Kër Niang jeunesse Kër Niang lan lañ ci bénéficié. mais jeunesse Kër Niang am na ci ñoo xam ne nii employé naa li ma lay wax ni waaw am na ci ñoo xam ne tey seen kër dépense bi ñuy joxe salaire boobu. conseil communal moo leen embauché ñu fayee ko di dem. mooy ñu bokk ci Sinoaay wala ñu bokk ci. am na ci ñu bokk ci Sinoaay am na ci ñu bokk am na ci ñeneen ñoo xam ne nii. fexe nañ bañ am formation ba ñu ngi liggéey. te l'autre question dafa wax que ni am na koo xam ne dañuy wax na ni xam naa dañuy jël ñaari question yooyu rek parce que temps bi dam nañu mu ne Pape da doon wër di laaj ci ay 5000 pour ay financement ci dëkk bi 5000 ya nit ñi joxe nañ ko mais gisuñu projet gisuñu seen 5000. loolu ki ko wax mun yow warul la ko woon laaj mën na ko woon laaj. moo tax dama la ko laaj de. léegi nag si laaj boobu. occasion baa nga ni nga may leeral. moo tax ma lay leeral. laaj ma ko de yow ko laaj xam nga wax moom. bu jubee rek dañ koy wax day laaj ba am 5000 boobu. bi nga koy jox ci loxo Pape Niass la ko jox. je sais pas quoi. léegi yow bu la woowaatee bu la ko laajee da nga koy laaj loolu en tout cas dépôt. financement am na. am ñoo xam ne ay étude de projet la ñuy def. ñooñu boo ñëwee bala ngaa déposer ce projet da ngay indi étude de projet. nga dem ñu defal la étude de projet bi 5000 francs lañ koy defee. man maa déplacé commission bi mu ñëw sama kër. yaakaar naa tey ñi ca amul. bariwul mais ñu ëpp ci ña fa ñëwoon déposé am nañ. kan moo taxawaloon loolu. financement DER bi la. femmes yu bari muy groupement yi femmes yu bari fii dëpp financé nañ la. mais pourquoi DER ñu teg ko fii pour ñu financer ndaw ñi ngeen laajal ñooñu xaalis pour mën leen a financer. déggoo ma de ñun laajuñu kenn benn dërëm boo bëggee dégg dëgg. ah war nañ di laaj ay 5000 francs. laajuñu kenn benn 15. yow yaay bëgg projet. ñëw bëgg a déposé nga dem fa ngay déposé kooku ne la foog nga defal étude de projet. nga ne ko ñaata nga mooy def la bu ne 5000 laa lay def la étude de projet ñooñu bañ pare dañoo jël seen i kàddu dem ñibbi. gisuñu Pape Niass dégguñu Pape Niass amul benn nit boo xam ne nii. ku ne la jox naa Pape Niass 5000 na ñëw ma delloo. mais yéen leen jox loolu kuréel gi seen kuréel gi yéen jox loolu. non du kuréel gi lañ ko jox. mais yaa indi commission bi. commission bi man maa ko indi. li tax ma indi ko mooy. pour waa Kër Niang bénéficier. waaw kay pour waa Kër Niang bénéficier. mais waroon nga mën a am benn contrôle boo xamante ni de telle sorte que duñ fayeeku kenn pour defal ko étude de projet. am kay dañuy fayeeku ndax mënoo ñëw déposé noonu rek ñëw rek ne Pape Niass laa tudd joxe sa carte d'identité ñu déposé la loolu mënul am dañ ne la booy déposé projet bi da ngay am étude de projet bu bancable pour nga mën a déposé. waaw boo amul étude de projet bi doo déposé nag déposé la tudd du ñuy déposé ñëpp ñooy am. demal ci ambassade yi. demal ci feneen ak feneen ak feneen. am yéenay déposé rek ngay def mais am yéenay am moom yàlla moo koy joxe. lan moo waral ñu ëpp ci ñu déposé woon daal en tout cas am nañ te man xam naa ne am nañ. d'accord loolu mooy li wér. Pape sa émission jeex na ñu ngi lay gërëm merci beaucoup ma ne kontaan naa. bon di la sant di la gërëm. di sant di wax ne. Kër Niang TV. vraiment nekk na site boo xam ne. xëy na. biñ ko xamee yàggul. waaye incha allahu rabi luñ si mën si jàpp ko. dinañ ko def ndax suñu yëf la. voilà ñun lépp lu dëkk Kër Niang. luñ ci mën. di nga jëm ci kanam dinañ ko def. incha allah jeunes yi taxawal ko en plus. jeunesse bi li ma la ci wax moo ci nekk. daanu dafa dajul suuf. d'accord bu doon loolu. tey jii yàlla sàkk nay milliardaire. sàkk nay millionnaire. ok sàkk na. merci beaucoup ba sàkk na. ok merci beaucoup. Pape Niass ñu ngi koy gërëm baax di ko sant. merci beaucoup ñu amoon mbégte baax recevoir ko fii ci Kër Niang TV mooy Pape Niass président conseil communal de la jeunesse bu Touba bokk ci parti mouvement présidentiel bii di APR Benno Bokk Yaakaar peut-être sax question politique bëggoon nañu ci waxtaan ak moom mais comme émission bi tey dañ ko jëloon pour waxtaanee ci lépp lu jëm ci wàllum farata ak wàllum jeunes yi moo tax politique duñ ci ñoom peut-être Pape mën nañ ci dellusiwaat beneen yoon bu ñu accès ci politique bi ñu leen gërëm baax di leen sant doo leen jox di dëgg beneen yoon incha allah rabbi ci Kër Niang TV jërë ngeen jëf. merci. bismillahi fini adala ya allah sawi baqa abin بفيك يا الله